jërë ngeen jëf. bàyyi nga lépp añ Omar Sow bi la nag tey sama njaxlaf bii mii Omar Sow ma invité woon añ tey moo waral la ilaha illallah yaa ngi dégg ab jël ñu dox ñu baana jërë ngeen jëf mbokk amateur jërë ngeen jëf yéen ñuy siiwul si seen ñu wër tey nag ñu ngi biir école li Balla Gaye mais nag jommi bëccëg am na jommi timis am na te damaa jommi ndaxte dama gis lu ma mës a gis barki Seydina Mohamed ku ma waxoon Lirou Diane mën na lii du ma ko gëm ku ma waxoon Lirou Diane lii lay entraîné du ma ko gëm ndax nit bala ngaa wax nga fekk man loolu moo ma jaaxal nag lan la bëgg ci àdduna bi xaw ma lu mu bëgg nag Lirou Diane gis naa te si moom cawarte tey gis ko muy entraînement tey lu métti Lirou Diane lan la ak lan la bëgg dañ ko bàyyi mu nuyoo Lirou ziar naa la maa ngi lay delloo ziar booy Pikine dama yaakaar ne laa yónni sax ci man maa lay nuyu di nuyu Abu di nuyu booy bi waa Jara di sant yàlla bu baax a baax di dellu la ma santoon yàlla di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax jërëjëf sëñ Touba jarama maam Cheikh Rahima Fall soo leen gisee lii may def bu mu war leen a jaaxal ndax xamul tax foyewu ma sama ndaw déggoo ma de foyewu ma sama ndaw te bala ngeen a xam loolu jamono yi ñu toll ñu boole maag ak mag mu yaradiku wala xale bu am doole fonk dooleem si ngeen di boobee xamee ni man mii foyewu ma sama ndaw te tey li ko waral lii tey nii sax tamit tey lu waral wax ji nga wax nii nga ne bala ñoo xam ni sa doole foyewoo sa ndaw ñu boole ak mag bu yaradiku wala xale bu yaradiku voilà wala xale bu am doole bu wóolu dooleem wala mag bu yaradiku ñu boole maag moom su boobaa ngeen comprendre tey soo ma gisee ne da nga dama ànd ak cawarte naturel la de barki Cheikh Ahmadou Bamba billahi wallahi taala naturel la li nga def naturel la billahi wallahi taala naturel da ngeen fekk tey journée bi ñu waaw ndax dafa am lu ma ci gis moo ko waral du ma ko fooyee entraînement tey Omar Sow daf ma invité woon añ Omar Sow meen mi waaw taalibe Serigne Saliou moo ma invité woon waaw ku woo nga ñëw Omar moo ma invité añ moo ma woolu woon tey ma dem fa mu invité ma añ waaye bi ma demee tubaarikàlla macha allah soo waral ñaxlaf bii tey tam lu ko waral tamit caañ bala caañ bala hey Omar Sow taalibe Serigne Saliou bi daf ma invité woon añ tey barki Serigne Bamba Mbacké waaye tubaarikàlla nee naa la caañ bala ba pare am lu ma digoon muy lan liiru ay grand bu jasneer boole maag téer mu ñawal ma ku nekk di wax naa ma sa grand bi jotoog sa grand bu jot may la waajee fi ne wut Omar fi ne wut rek bis bu ñëwee ma jot samay grand bu tey jot naa ay grand bu jot enveloppe bu duun sax enveloppe añ bu neex ba pare añ bu neex añ ba sax mu juma ko damaa añ ba pare ba indaale xam nga looloo gën a dee añ ba yóbbaale mais am waaye liir dafa am lu ma jaaxal Omar Sow sa waay la añ nga añ bu neex jox na la ay enveloppe jox na la grand bu coowal Pikine Pape Sarr ak Pathé Baldé ma gis Lirou Diane génn dal ci kaw Pathé may ma tuuti ma ñëw damay wax Omar Sow maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ndax wax daal tey daf ma évité woon añ te ba ma demee tamit rëccu ma ko xam nga tey daf ma déglu ma daf ma boole woon ak téer ma dem fa téer ba jëlal ma misir fekk nekku fi woon waaye bi mu ñëwee woolu ma dem naa invité ma añ jot naa samay grand bu tubaarikàlla jot naa leen tamit maa ngi koy ñaan lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla defal Omar Sow taalibe Serigne Saliou ku baax la vraiment waaw nee naa ko Omar daal ay Omar nee naa ko Omar tey damaa saalit ne ko bilaay ku la laal ma ku laal Omar Sow laal ma maa ko wax daw ma ci saala yaay ndeer ku laal Omar Sow laal ma maa ko wax daw ma ci saala yaay ndeer moo ko def ku laal Omar Sow ku ne laal ma maa ko wax waaw waaye yow dégg li ma la koy dee ku ko laal ma koy jeexal na wax loolu waxutoon waaw mais Pathé Baldé mi taxaw wax ak Pape Sarr Lirou Diane nga génn faral Pape Sarr faral monument Pikine attaqué Pathé lan la loo bëgg foofu maa ngi nuyu sama benn xarit Alsane may ma tuuti Alsane borom Côte d'Ivoire borom Kanel borom Fouta borom fii nu mu tudd Sénégal dégg nga li ma la at Mali muy Alsane maa ngi koy nuyu bu baax gis nga yii ngeen di wax yëpp coow lépp ñu mat bu jëmate ko li ñuy wax coow li bari na nit ñaa ngi wax pare naa muy arène nationale muy MMA barke Serigne Bamba Mbacké dégg nga pare nga sa diggante ak Pathé nee naa la pare naa MMA pare naa muy arène nationale xam nga lu ko waral
dafay dof-doflu maa koy faj man. maa koy faj man dafay dof-doflu maa koy faj. Pathé sa kii mu Pathé dafay dof loolu man maa koy faj pare naa pour arène nationale pare naa pour MMA xam nga da nga naan li may entraîné te bi dama doon waajal MMA. MMA ba ñu renvoyé ko ma koy waajaat bala maa dem ci MMA ba lépp ci moom laa koy sippi xam nga dama faa jëlee mer Côte d'Ivoire lépp moom laa koy sippi pare naa coow li bari na nit ñaa am na promoteur yu may woon di ma wax ay Pathé am na promoteur yu may contacté di ma waxi Pathé nee na barki Serigne Bamba Mbacke pare naa billahi wallahi taala pare naa lii ko jox avance Pathé woo ma may la ci may ci kii jox leen ci ngeen reer man maa la wax loolu kon lii da nga pare pour yar Pathé waaw ndax coow dafa bari la moo tax loolu non li tax coow li dafa bari nit ñaa ngi ratatat di wax yéen xam ngeen combat bi mu war a taxaw yàgg na mu ne man maa ragal du nee na man maa ragal ba jëmewu ma ko jëlu ma ko gis naa fan ma jël ko mu naan salumaay sañu ma kaa jël su ma ko jëlee daf may rey li may entraîné dafa xool ma li may entraîné xañ na ci Pathé li nga def booy bi léegi waaw est-ce que Pathé mën na loolu li nga def booy bi léegi may la est-ce que Pathé mën na loolu li may def nii Pathé mën na loolu man gisuma ko def loolu non waxal dëgg rek Pikine nga dëkk mënu waxal dëgg mënu ko voilà lu ma gis nga def ko fii léegi Pathé mënu loolu waaw léegi nag xam nga lan la mooy wax ci am na promoteur yu may woo lu kii def léegi laa lii am na promoteur yu may woo dama ko jël pour régler ko pour corriger ko dama ko bëgg a jël pour corriger ko am na promoteur yu may woo dem ba tey promoteur yaa ngi may woo dama contacter man ak Pathé pare naa pour Pathé Baldé pour affronter Pathé Baldé torop dafa ma métti dama ko bëgg a faj waaw ndax xamul tax Pape Sarr dafa la yàgg a sonnal Pikine kon ni may taxawoo bi Guédiawaye Pape Sarr ñaata yoon la ñu xuloo man ak moom ci diggante Pikine ak Guédiawaye mbëru Pikine di bëri mbëru Guédiawaye man ak moom ñuy xuloo mu jaral ko lu ne jaral ma lu ne comprendre nga loolu moo tax li mu def Pape Sarr moo metti ma bëgg koo faj dégg nga loolu moo tax ma bëgg koo faj ñaareel ba daal pare naa li may wax pare naa pour bëreeg moom maa ngi sumay entraînement maa ngi sumay roq am na promoteur yu may woo su ma jubóog mu ñoom ñëw leen yéen ñëpp ma pee leen reer. soo jubóog promoteur yi. ñëw leen ma pee leen reer yéen ñëpp yéen ñi fi taxaw nii. waaw jamaykee ñi ma woo ci la bokk. yow da ngaa mel ne ñi ma woo ci la bokk ak ñeneen ñoo ngi may woo. barki Cheikh Ahmadou Bamba ana penku billahi wallahi wa taala barki Serigne Fallou Mbacké billahi du question jox xam nga man may ma tuuti may ma foofu man dëgg ma yàq fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi man damay gore ba xëy dee Pape Sarr man ak moom dër bi la dama xam ni gis nga man ma xamal la benn affaire ku nekk fa nga dëkk nga am ngay tiitaroo Pape Sarr Pikine la dëkk Pathé Baldé Pikine la dëkk comprendre nga dañoo jëm ci ay bis ñoom ay bis yu mag a mag a mag coow waru leen Pathé Baldé su am lu ko naqari ci Pathé mu xëcc ko ba ci ruq wax ak moom wala mu bàyyi ba signature bi jeex ma wax ak moom comprendre nga man dama gis rek ni non Pape Sarr yàgg a taxawoo Pikine daal di xuloog man ba tàyyi ndax Pikine comprendre nga di xuloog man may xuloog moom man tamit ndax Guédiawaye xam nga li ma la tey su ko Pathé defee nii daf may xaw a metti man il faut yu mel nii dama ciy jàngaate man lu bëree bari dama ciy jàng lu bëree bëri ndax damaa uuf samay rakk non mosuñu maa dépassé mosuñu maa def lu mel nii d'accord nag moo Pathé ay morom lan ay gaañ lanu dund nañ lu ne comprendre nga dund nañ lu ne waaye geste bi moo ma metti léegi nag man moo tax ma bëgg kaa faj moo tax ma bëgg a jël avance bi du nee na man dama koo ragal am na ñu may waxal naa jubóog ñoom barki sëñ Bamba naa jubóog waaye ma xamal la benn affaire jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Cheikh Rahane Fall Omar Sow añam bii jàpp na ma de ba léegi xiifu ma añ naa tubaarkàlla añ naa waaye nag ma xamal la benn affaire caat laa doon seet si di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm te musal ko ci cat at làmmeñ ndax caat mi ma gis sama xel dal na déglu ma ban avance barki Serigne Fallou Mbacké pare naa xool ma. mais dégg nga li mu wax. gauche droite yi ma gis tey Pathé dégage sa école ba. maa ngi la kan gauche droite. la ilaha illallah. Pathé daa mën li bu leen ma yënguloo waay may ma tuuti damay ñaanal caat di ñaanal caat may ñaanal caat sama doom la sama rakk la sama lépp la di ko ñaanal combat bi mu jëm le 1er janvier yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guyu yàlla na ko yàlla may ndam ndax Guédiawaye ci yaakaaru Guédiawaye la bokk
te su xale yi Guédiawaye yëpp ñoo ngi préparé combat bi xam nga jour boobu dañ ci amay ñaari combat Bébé Gouy Gui mooy bëree Kalaaf moom it di ko ñaanal Kalaaf bi yàlla na jël pee booy bi dëkk Caaro yabuñu Bébé Gouy ki muy bëreel yabuñu ñàkk yabuñu lan la fi jëlee Guédiawaye Jackson lu mu ko def kon nag Bébé Gouy Gui fa Jackson jaaroon nag moom fa la Bébé Gouy Gui di jaar ak moom incha allah rabbi Bougane mooy bëre samedi di ko ñaanal tam yàlla na ko yàlla may ndam sedd guy mu jàpp Ziza duma ko daan ko booy bi comprendre nga su le 25 Fallou Ndiaye dafa def lu rëy tëgg lamb ju rëy lamb ju neex lamb xale le 22 Fallou Ndiaye du mooy dimanche bi di ñëw incha allah lamb ju rëy ba pare mu jël ko tuddee ko suñu rakk doomu Guédiawaye muy Ngaaka Blindé borom King Baba kon nag nee naa ko Fallou Ndiaye juumoo ndax ki nga laal sama rakk la te lamb ji nga ko tuddee tuddoo ko lamb como comprendre ay espoir yu neex nga ko tuddee yaa ngi may déglu kon nag lamb jooju sunu lamb la. est-ce que lamb dina bàyyi nga jël paate. kan ci non defal ndànk non bul dugal ampleur bàyyi ko rek ndax ñu déglu ma non bu ko dugal may ma tuuti. non garaawul bàyyi la ampleur non garaawul waaye ma xamal la benn affaire da nga may déglu si li ma lay wax jour boobu laa lay wax le 25 bi le 22 bi le 22. ki mu ko tuddee Fallou Ndiaye Ngaaka Blindé la ko tuddee borom King Baba sunu doom la ñoo koy gunge ñoo koy yóbbu comprendre après ñu dem le 25 Dieye production ñëw tëgg lamb ju rëy ba pare boole ci daam sama doom moo ci waroon boo yëmu ji la Baba sama doom waroon cee bëre taalibe Seex ndogal dal ko waaye cat la loolu du dara comprendre nga yàlla na tan ak jàmm après ñu dem ci le 12 Fils de Balla ñëw fii waaw tubaarikàlla maye la su bis baa ngeen xam lépp dëgg la Fils de Balla mii ma gis Fils de Balla mii ma ca per laa ci lay bëre bébé Ama ci lay bëre yàlla na nu yàlla fal cat yàlla na nu yàlla fal caatu waalo tam am na combat xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na yàlla may de Guédiawaye ci kaw ci kanam